ak sa sant ci RFM matin ñaareelu pàcc bi dañuy àndandoog Mamadou Ndoye Bane ak ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye ci xalaas ñaari Mamadou yi may nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. naka weekend bi. waaw alhamdulilah. nuyoo la ak auditeurs yi. nuyu la d'abord ziar la. fay la yow laa jàkkaar lool. nuyu Mamadou Ndoye Bane l'homme de Pire. Ndoye Bane moom Serigne Bamba. waaw nuyu auditeurs yi nag sant leen gërëm leen. ziar leen am mbégte mu yaa nag parce que yéen ànd ak ñoom rek ci xalaas. ci semaine bi. voilà. yàlla na sant yàgg du nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdal Khadr. waaw Ndoye Bane moom. Cheikh Abdou Khadr. Cheikh Abdou Khadr. Ndoye Bane moom. Serigne Touba Ndoye Bane moom Pire soñu xóor. fa ñàmme ji ñore bay puuj. waaw loolu moom lu leer la. naa la ko wax. ma leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di ziar l'homme da ngaabu la ngaabuin teewlu di ko ziar bu baax a baax di ko bégee. baat boobu la maaraajee mënut a buñ la ngaabuin wala ngaabuin di ziar boobu su bu baax a baax auditeurs yi fu waaye mënti ne ñi ngi leen di bégee ñi ci réew meeg ñi ci bitim réew. ñi ci circulation bi di xëy ak ñiy waaj a xëy. ak ñi nga xam ne ngoon dañuy gontu. ak ñi nga xam ne yegg nañu ñëpp ñi ngi leen di ziar bu baax a baax di leen bégee. waaw bala ñuy sori. waaw parce que dafa am koo xamante ne ji. waaw. mën naa ko boole ci auditeurs yu njëkk yu xalaas. waaw. non seulement papa la ci ñun. mag la ci ñun. parce que muy Alaaji Ngagne Diagne. Ngagne Diagne. voilà donc xam naa tey moom autis la yeewoo ndax fan yii yëpp ci la nekk. ndeysaan. doomam bu góor moo génn àdduna. waaw bon ñu ko koy jaale. waaw. ndeysaan. donc di ko jaale. waaw ñoo ngi ñëw heure bu xalaas masaan commencé rek. waaw naam sama xel musul jug ci moom. mais heure bu xalaas masaan commencé rek. waaw. message yi. kooku waxeel nii defeel nii bàyyil kii nii kii na wax li am na lu xew fii. moom mooy premier ma xam ne tey du ma jot message. conseil parce que voilà mi ngi noonu. ñu koy jaal Alaaji Ngagne Diagne. ci turu groupe Futur Média yëpp. voilà am na suñu benn collègue aussi Rokia Aydara muy Kia Aydara bi nekk TFM. waaw moom it ndeysaan papam daa génn àdduna. ñu ko koy jaale leen ko jaale bu baax a baax a baax. ñu koy jaale Kia Aydara bu baax ak njabootam yëpp. mas nag ay tiis moom. ci dund àdduna ni demee. bërki démb la ñu fii côté de kii wan ginnaaw dem. dëgg la muy almaxtum. dëgg la. tey gis nga fi mu dal. dëgg la lu ko jiitu am na feneen fu mu doon dal. dëgg la li ñuy ñaan mooy bu ñu dalee rek yàlla nañu yàlla may xolub muñ. amiin amiin buñ ko mën a dékkoo. amiin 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 mais àdduna ni demee. jërëjëf. sunu borom. jërëjëf gaa ñi yóbbante nañ ma ci yow ci mbedd mi. ñu ne lan. ñu ne ma naa wax Ndoye Bane ne. waxati kay ngay wax. waxati ko ne. mayonnaise kenn du ko dank. Ndoye. gaa yi nee nañu ndànk rek. waxat ko mayonnaise. kenn du ko dank. loolu da lañ ma wax loo. waaw pin ba ma taxaw ñu ne ñëw ba ci man ne ma neel bubs. neel Ndoye Bane. mayonnaise kenn du ko dank kooku nag xaw ma lu mu ci jublu. neel Ndoye Bane ndànk rek nii dama ko waxee nii laa la ko waxee. non ne wax ko yoruma mayonnaise sax man ton bu saf kaani laa yor. waaw ton noo ko doon waxee dara. noo ko doon waxee dara parajuma. ak kon baax na. non man li ma yëg sax dafa bariwul. nga ne Ndoye Bane. dara parajuma. dara parajuma. waaw. kii boo ko xam mayonnaise buñ dank ak bu ñuy diw da ngay solo sa bopp rek. waaw léegi. waaw. kii taxaw ne la. sa oto amoo kii laaxu natari. comme mayonnaise ak thon lañ toll man ma laaj laaxu natari. express am na. non tey dañ toogaalee bari. nañu leb express yi. daa Boubacar tey dañoo diis de. kenn sax. tey kay. xaaral ma nañ dooree defal waajal bala maa kenn sës si miir bi bisimilah. nañ dooree defal yàlla bii. ndax kii benn maire la boo xam ne xam nga léeg-léeg xéewal yàlla dana dem ba far mel ne nattu. yàlla dana la jox ay xéewal. dafay dem ba mel ne nattu. xéewal yi day diis sa kaw. xéewal mën naa bëri ba diis sa kaw. diis sa kaw. waaw am na benn borom ndeysaan ku yàlla may mu mëne gan ku am teraanga. boo koy faral di wax ne ko bëgg naa xaalis de mais li nga am yàlla bu ma ko am. parce que bu dee lii ngay dund man xaw ma ko. dëgg la mooy comme léeg-léeg yàlla kii nag safaan bala maanaam xam nga bu la yàlla joxee nga am ñetti doom. yoo xam ni ñoom ay seex la ñu man ay triplé. ku nekk bëgg na ko. nit sëy na fi ba xëy faatu. amul doom. yow yàlla joxandoo la ci ñett. xéewal mënu ko weesu. yu jigéen teg ci ñett yu jigéen. mais boo demee ba amoo loo leen yore. xéewal ga jur na nattu. est-ce que. femme bi looloo ko dal. ñu déglu Bane. waaw jëkkër ak jabar la. ak seen ak yaayu ku góor ki. xaw ma yaayu ku jigéen ki. ñëw nañ fii. defe naa ne gis ngeen leen. mu doon lu daw yaram la daal xam nga man nag lii daw sama yaram bariwul waaye bii moom daw na sama yaram. bii moom paraj na la. waaw bii paraj na ma lool. kon baax waaw.
kon bismillah ñu déglu ko. waaw. Diourbel laa dëkk commune rurale Taïba Moutoufa. waaw lañ dëkk région de Diourbel. waaw dëkk bu ñuy wax Toubé. waaw kii nag sama soxna la. kii sama gor la kee sama doomu sama jabaru mag la kii Ndange la tudd kii Daba Diouf kii Say Ndiaye. waaye dëgg yàlla seexi moom comme li ma la waxoon rek. parce que sama loxo jotul sama ginnaaw. te ñett lañ. te awma kenn daal am naa ci yow yaakaar daal wax dëgg yàlla bu ma sañoon daal. nga jàppale ma ci daal loo ma ci mën a jàppale rek doomu aadama yi waaw lu ñu ma ci mën a dimbalee rek te yàlla may teraanga rek maa ngi lay woo ci seexu yàlla yi aw ma doole daal lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu solo gi lépp rek lu ma ci mën a am rek lépp lu ma waay mën a jàppalee rek kii mooy yaay kii mooy seen yaay waaw yow soxna si yow yaa jur ñetti doom yi ay góor lañu wala ay jigéen lañ ñetti jigéen lañ waaw dañoo bëgg ku ñu jàppale rek ndaxte seen papa tamit loxoom jotul ginnaawam te kenn doongu la amul rakk amul mag amul kenn ku ko dimbale léegi lu ñu waay mën a dimbalee rek nga dimbalee ñu nàmpal bi metti na trop ma ci mën a dimbale tamit baax na ay lekk ak yooyu meew ay bureau yooyu ak ay lu ñuy sol maanaam amuñu ci dara fan ban village ñun Taïba Moutoufa Taïba Moutoufa waaw mais xale yi wér nañu dara jotu leen xale yi waaw dara jotu leen moom xam nga ñetti xale benn xale sax nàmpal ko metti na waxuma laa ñetti xale sama moroom bu jigéen wu yàlla may teraanga maa ngi koy woo fii mu ñëw jàppale ma fii ci xale yi ba léegi lañ fi ñëwoon pour bëgg laa jox yaay maamu xale yi waaw man maay maami xale yi waaw noo nga dëkk Diourbel région di commune rurale bu Taïba Moutoufa léegi nag xam nga nàmpal benn xale sax metti na gan ñett te suñ loxo jotul suñ ginnaaw léegi nuy ñaan di sàkku dimbal di ñaan ci suñ moroomi jigéen yi ñu jàppale nu loolu man loolu rek mënu andi fii ak yaakaar leen di sàkku dimbal lu xale yi lekk ak lu ñu naan ak lu ñu sol loolu lañ bëgg ñetti jigéen lañ yàlla moom am nañu wér waaye lekk yi rek mooy jafe-jafe yi ak col gi ak luñ dimbalee seen yaay ndax man maay seen maam maa seen yaay sama loxo jotu sama ginnaaw jëkkëram moom it comme noonu ma la wax rek mbuur lay liggéey waaye yorul lu sareet di dawal xam nga sareet moom dangay sàkku rek teraanga waaye mënu dara loolu moo nu andi fii seen bàjjen laa maa ngi ko góor gi waaw mënuy bëgg a sàkku ndimbal ci suñu seexi yàlla yi lu ci waaye def yàlla gis ko ndax moom seexi yàlla la seen yaay daatu naa palaani gu defu neen dafa toog ba yàlla may ko rek mu am ko bon noo ngi sàkku ñëpp ndimbal ko mboolem koo xam ne kii yàlla may na la wërsëg nga noo la ci sàkku ndimbal ñëpp nag rek ma dimbale woon rek ci lu baax rek ndimbal rek comme li kii wax rek soxna si ay yére ak ay meew ay biberon ndax ñoom tuuti nañ xam nga ku leen mënoon jàppale looy liggéey sareet laa yor waaw li may sa sareet bi moom moo ko dañ ma ko jox rek maa ngi ñoom ñii nag ñoo dëkk wax dëgg yàlla waaye nag comme li ñu leen wax rek ak fi ma tàmbale woon rek sama loxo jotu sama ginnaaw te aw ma kenn ku sës ci man waaw bii nag bii moom parce que Mohamed man gis naa leen gis naa leen bi fi ñëwee vidéo bi anam. vidéo bi mi ngi nii. waaw léegi dañ koy dugal ci page xalaas bi. waaw parce que sànq Boubacar nee nga ma. biñ fi ñëwee dañ leen a lëmas ci ay morceaux parce que amuñ yëre yuñ sol. waaw man gis naa leen. dañ leen lëmas ci ay morceaux. xale yi parce que vraiment affaire bu metti la quoi. mooy seen papa day dawal saret. waaw saret lay dawal. te moomul saret ba sax te moomu ko. ca Mbuur. day liggéey ci saret ba di fa di kii. dina si am 2 fukk wala ñeent fukk. mais sareet sax bu ngoon jotee boo jëndalee fas yi pepp wala ngooñ. la cay des du bari de. bu dundalee fas yi doo ci dund de. man daal. def naa 10 000. dañoo war a cotiser man def naa 10 000. yooyu mooy def naa 10 000 soo defee 10 000 ma def 10 000 di. man def naa 10 000. kon muy 30. ñu jàpp ci. waaw après ku nekk daal. waaw loo ci mën a am rek. ñun ñii yëpp luñ ci mën a am. luñ ci mën a am rek. ñu dimbalee leen ko. mais nag pas jox xaalis. dañuy jënd ay meew. dañuy jënd ay yére. comme nañ defaloon kële rek. waaw mais xaalis mënut a ñàkk. parce que am na ci yoo xamante ne ji dalay leer ne wóoru la ndax papa ji amee na bor hôpital. xale yi dañ leen war a tudd xamoon nu mu lijjantee ngénte la. am na yoo xamante ne ji foofa lañ ko mën a defaree. moom kay lu waaye am nañ leen ko dimbalee. yére ku yor ay yére sa kër tamit. yére bébé yu tuuti. meew munoo ko jënd durant yi nàmp yëpp. moom kay li nga leen mën a jox mooy jox leen. léegi nag ñoom nit ñi dimbale nañ leen. buñ ci dimbalewul seen i doom ñoo xam. mais yaakaar naa ne. li leen jàpp ba tax ñu jógee njaarim ba fii. ñor na leen. non xam nga nag non dañoo woo Ndoye Bane na leen loolu. tant que gisuma ko duma ko wax ci rajo bi. effectivement. waaw ñu débrouiller ba ñëw. ba yegsi. waaw kon nag. nañ leen dimbalee. waaw comme bub su jox na 2 junni. waaw. man teg naa ci 2. waaw.
baan teg na ci yeneen ñaar muy 30 000. waaw. ma ne ko kon baax na. kon loolu baax na lu ci topp. am na it sama benn xarit Habib Yadd. bokk ci ambulant républicain moom it nee na teg na ci ñaari junni. waaw sama xarit bii nee na ma joxe na 150 000. waaw nee na nag bu ma tudd turam. kon nag noonu baax na. mooy. waaw gis naa ko. waaw nee na ma. waaw voilà. ku ci mën a jàpp rek te yàlla sama beneen yaay it. waaw. maître Nafissatou Diop Cissé. waaw. defete naa walis moom it nee na dana ci jàpp moom day walis am. moom suñu yaay jooju te mu. xanaa xamoo ni bi Jules Junior juddoo sax. Souleymane sama doom daa indi walis. déedéet kay. Souleymane Diallo sama doom bi mu juddoo daa ñëw ba sama kër. waaw indil ma walis. yaay damaa yéex a gis kii bi bul joxe sama tur damaa yéex a gis. oui ma borom walis yi. naa la waaw. ma ne berso ba Souleymane sama doom tëdd. waaw tata Nafi daa indi berso ba sama kër. indi berso. indi yëre xale yëpp dara manqué wul. ndeysaan. est-ce que. lépp la indi ba sama kër. keroog yóbbu na valise Koungheul. mooy suñu kii ba. waaw. léegi kay dañ ko tuddee tata Nafi valise. waaw. tata Nafi walis. léegi noonu lañ koy woowee maître Nafissatou Diop. walis. waaw moom vraiment amul morom ci réew mi. vraiment. kon baax na waaw kon xam nga man moom rusuma ragaluma la may wax. maa ne sama yaay booy. waaw mère tata Nafi. mais ndongoloo nee na bu la nit defalee lu baax te waxoo ko buy lim ñi la bañ. ñi ko bañ ñi la ci boole. baax na kon jërëjëf na gaa yëngu ñu jàpp ci. waaw incha allah. am na it koo xamante ne ji moom nee na dina yëngu. waaw bu soobee yàlla. numéro dam bi la may laaj mais na jokkoo ak baan baa ñun rek. comme ça incha allah baan rek waaw. li tax ñu koy tudd nag du pour bëgg a wànnuwu. mais bëgg lépp leer. lépp leer waaw fii moom lépp day leer. waa bitim réew it ñaare yu mel ni dina ci sensible trop. dañ ci yëngu. d'accord genn kilifa gu ne ca Touba nee na ma bu ma tudd turam. waaye li bébé yi di naan ci meew. waaw fii ak ba juróom benn weer dina leen booleeg pharmacie bu ne Touba mu leen koy jox. waaw. ñëw naa leen jàngoro boo ko weeru rek du faju. waaw dëgg la. ay seexu yàlla. ñu doxal dëgg la Abdou Thiam. waaw d'accord ex entente ka Dakar. baax na. moom it jox na ma 50 000. d'accord. acca bisimilah am na sama benn xarit bu nekk États-Unis waaw. moom it nee na. non kon duñ fi jóg. kon après émission bi rek ñu continuer ko. ñu dajale ñi nga xam ne daal yéeneen leen ñu jaare ko ci sëñ Mohamed. incha allah après man moo yóbbul leen ko. bu soobee yàlla. weer wi daa sori bu leen ma dénk xaalis. téye leen rek. Xalaas Express. waaw. ne woon naa li ma toogaalee bari mais bi mënu cee ñàkk gis nga. auditeurs yi. waa Sénégal bu ñu demee ci page Xalaas l'officiel. nañ fa fekk vidéo bu doy waar. Grand Dakar. benn waay moo ñëw gaari scooter am. dugg ci magasin bi. beneen waay di ko yeeru ba waa ji dugg mu taal scooter ba dem ak ndekete caméra surveillance yaa ngi koy jël. waaj daal Boubacar ci oto bi côté oto bi lay taxaw rek di kii di saale quoi sol benn casquette. waaj dafa teg rek mu ñëw yëg scooter bi rek. kër di départ. mais léegi kon 30 secondes après gars yi génn di ko topp. léegi dañ koy weer ci vidéo bi. moom bu ñu demee waa koñam xam ne. waa koñam xam ni sàcc la. bu bañ a waa yooyu këram xam ni sàcc la. voilà bu bañ a yooyu nag. na gàddu scooter bi ñëw. wala mu gàdduwaat na ko ñëw gaare buntu RFM. comme bu demee fee dañ koy kanam gaag yëpp feeñ na. kanam gaag yëpp feeñ na. yëpp feeñ na. na gaare est-ce que du ko def pièce détachée. tey mu dee kee dana feeñ. kee waa koñam a koy njëkk a xam. waa koñam ñooy njëkk a xam ni nañ dem page Xalaas officiel rek. dinañ gis sàcc. robinet laasana fii ci benn tali. yow gëj naa dégg robinet laasana de. waaw foofa nag daam ko fa jur doom dugal ko ca foos ba. démb waaw. démb kay biñ waaye may sees si ñu naan ma gone gaa ngi ci foos bi man leen waaw maa ngi ñëw. est-ce que lu ci topp. waaw li ci topp mooy kii de Mouhamed Ndiaye yaa ma boole woon ak moom de sa boucher bi la. waaw kii de yaa koy joxe nag xaw ma. kii de baan. waaw. Boubacar waa ji bi mu fi ñëw fitna la ñëwee jafe-jafe la ñëwee jaaxle la ñëwee. moom baan luy problème am. kii daal day jaay ndawal. day dem Seras. ñu jox ko yàpp. am ay këyitam. am autorisation di jaayee boori Kayar. waaye dafa am ko ñoo xam ne kuy liggéey koo xam ne vétérinaire la peut-être dañ koy yónni pour muy contrôler. waaye su ñëwee fi muy contrôler day ba waa ji ci waxi waa ji nee na waa ji dafa dend ak benn paa. mais su ñëwee du contrôler paa bi day peese ndawal jox ko. moom ginnaaw moom ay këyitam dafa mat. bëggut a peese ndawal jox ko. danaan ko contrôler ma sama këyit matee nga bàyyi ma liggéey. mais këyit yooyu mu mat waa ji matle. problème ni la ci moom parce que du ko jox. mu tëg mu koy indil ay problème ci marché bi di ko indil ay problème ci marché bi ba ñu yegg gendarmerie. ba tere koo jaay ci région de Thiès bi.
parce que ndaw soosu moo yore contrôle bi foofu yëpp. waa ji sonn goo xam ne Mouhamed mii léegi su Mouhamed Ndiaye balancé ma ko ma déglu ko ñu déglu nee na dafa dund injustice ba fi mu ne nii mënatul a jaay fenn ndax ndaw soosu. ñu déglu ko waaw. dafa am vétérinaire boo xam ne moo ko waafee Thiès ba Kayar dafay tàmm ñëw su ñëwee soo laajee say pièces nga jox ko après mu dem yoonam. beneen paa bi ma dendal paa bi bu ñëwee da koy may yàpp rek mu dem. ainsi que doo commencé jaay si dafa ñëw ne ma yow te kañ nga commencé jaay si man ko fan laa fi jaay si. paa bi ne ko kii sama booy la garaaw naa arrangé ak moom tagg libre yàpp may ko mu dem. ma ko mais libre yàpp pour lan la mu ma kii nee naa defee ak moom pour mu may ñu jàmm. man ko mais yow bu sa papier légalé nga am carte boucher am laissez-passer ñu jaay la sa yàpp légal normalement kii bu ñëwee daa war a présenter boppam laaj pièces yi ñu jox ko mu dem yoonam. paa bi di ko jox mënatu ko. léegi après mu may xool su ñëwee rek dootul wax ak man fële lay taxaw yooxuma haute voix yow ñëwagoo ci man ba léegi naa la liggéenti man ko mais ci lan léegi xam na mënu ma approché ci dara lu mu ca def léegi day taxaw ci marché bi léegi haute voix lay yooxu yow naa la liggéenti client di ma xool ba benn man ko yow soxna si boo ñëwee defal sa liggéey. jigéen la moom. jigéen la man ko soo ñëwee defal sa liggéey. boo ñëwee vétérinaire la moom moo ko afee 50 Bayax Kayar boo ñëwee defal sa liggéey moom ma lan may wax ak yow ma téye ko ci loxo ne ko boo amul looy wax ak man boo ñëwul ba sama place wax ak man boo amatoo looy wax ak man bul taxaw marché bi ngay yuxu dina yuxu haute voix mais li may def daal lewul yoo xam nga ni mënoo ci man dara moo tax instant yi nii nga mën a defee pour saboter bu dee libre yàpp la du ma ko jox lu muy laaj du ma ko jox parce que man samay pièces laa yor saxuma moom dara moom salaire la ma yor man ci lii may jaay moom laay sotrolu ak sama njaboot téye loxo ba mu téye woon loxo bi ne ko yow boo ñëwatee boo mënul taxaw sama place wax ak man bul waxate ak man taxaw fee di mu yuuxu ñëwal def sa liggéey rek comme d'habitude boo ñëwee laaj ma samay pièces moo la ko nga dem sa yoon man loolu laa séq ak yow soxmaa yow leneen mënumaa ñëw lijjanti la mu dem brigade gendarmerie moom mu def ay éléments ñu daw ñëw jël si ma ba ma jël see fekk ma sama place ma toog kan la kii topp ñu yow ma ànd ak ñoom ñu dem ba brigade ñu taxawloo ma femme bi toog ñu entendre ko mu wax ñebi gré bi dugal ma ci biir. lu mu wax moom lan la wax. liñ jot la wax nee na ma dama kaa téye ci loxo bi une manière boo xam ni gis na sama kanam gi loo xam ni kenn xamul lu muy niróol waaye na ko ndax am nga témoin mu ne amul témoin ma ko c'est pas vrai loolu toll marché nga ne amul témoin gars yi dama dugal ci giri gi ma ne leen comme day may dugal ci giri bi balaa ngi ma dugal ci giri bi ngeen jëli ñaari témoin ñu ñëw taxaw ndax li femme bi wax dëgg loolu dëgg ñu dugal ma ci giri gi fanaan loo ma fa ci ay yoo yu metti simi sama tubay ma nekk ci yooyu taxaw ba fajar di fëgg femme bi xëy fajar samay mbokk daw ku nekk ñëw naa ma ñaan ko man nga amul lenn lu mu koy ñaan amul lenn lu mu koy baalu aussi ki seex maa moom dara ñii nañ def seen liggéey nañ dem wooy témoins yi comme moom nee na dama ko xëcc une manière boo xam ni kenn xamul lu ñu tam mu ngi góor doom nañ dem def seen liggéey comme ni ñu ma jëlsee ñu dem jëli témoins yi ñu ñëw témoigner mu jeex loolu c'est facile quoi yomb na ñu ma carrément kii état lay liggéeyal bu waxee yow dootoo waxati di def lu tëj la jàllale la ma ne mais kon day yomb xanaa bu doon keneen la sax koo xam ni ak ku mënti doon bu waxee war naa mën a wax mais ñii rek ngeen dugal ma ci gëri bi ñu dugal fa lañ ma fanaan loo sama waa dëkk yi daw di ñëw jooyoo mel ni kenn xamul sama jabar ñëw ba ci lendemain bi femme bi ñëw ñu arrangé ñu ni dañ lay bàyyi ndax sa jabar ni mel man sama jabar ni mel loolu du raison loolu du prétexte te lu yoon ñu mu fay téye en plus femme bi taxaw ne carrément kii maytu ma ko muy jaay yàpp diggante Thiès fii nii région de Thiès ñu mel mu teg benn morceau yàpp di ko fa jaay mais loolu fan la ko teg may leen léegi yéen kii li mu wax nii est-ce que yéen maanaam yéen man ma yor samay pièces di liggéey ngeen xam ne man maa yor samay pièces légal gendarme yi xool nañu pièces yi moo légal gis nañ ko non ñoom laajoon sa pièce femme bi non ñoom laajoon ñu pièce mais xam nañu am naa pièce parce que femme bi wax na xam naa sûrement dinañ koy wax man Dakar laa juddoo fi laa yaroo du ma kaw Kayar géegi ma dama fay liggéey ak sama soxna samay doom mais dëkkuma fa xam na ni su ma yàggee ci marché bi paa bi dina am xel ba dootoo ko jox yàpp ak keneen loolu moo tax mu ne ma amatuma droit jaay benn morceau yàpp ci biir Kayar mais loolu fan la ko teg man loolu laay laaj fan la ko teg def na léegi 15 jours lundi ba léegi jaayoo ma maa ngi toog ba léegi ni jaayoo ma yàpp bi may indi dañ ma koy jox su ma paree may versé nañ bàyyi nit ñi tooñ di leen tëj loolu du jaaruwul. xam nga ñun dañoo war di teg ñaari version waaw comme benn version bi la ñu am commenté ci du yomb wax ci du yomb mais en tout cas bu fekkee ne ci ay waxam nii la demee tooñ nañ ko waaw xam nga ñàkk am beneen version moo tax déggoo turu ndaw si
parce que généralement ñoom it dañuy naqaree jot. waaw ñaar rek leen di wax loo. yëf yi jib seen supérieur woo leen ne leen wax leen. wala yëf yi jib fekk dañ leen a tooñ ci biir yi wax ñu bëgg a leeral. mais bu dul loolu jot ci ñoom day jafe. dëgg la moo tax déggoo benn yoon turu femme bi. war na lii nii war nañoo interpeller waa direction de l'élevage. tamit ñu bàyyi xel ci yu mel nii. dem ñu wax ci cas bu mel nii waa ji waxoon naa ko sax mu ñëwaat fi lijjantil ma. numéro ndaw si ca boppam. waa ji keroog bi mu fi quitté loolu laa ko mujjee wax. mais xam naa ni mi ngi koy dégg. mais xam nga lu ma jaaxal. waaw. mais ñëwal contrôler yow ngay ñëw ñu lay jox ngay yóbbu ñu lay jox ndawal ngay yóbbu. gis nga loolu noonu. loolu noonu du ci ndawal li rek de. gis nga sunu gars yi yor boutique yi ci dëkk bi. boutique yi waaw. am na ñu fay ñëw yoor. di leen contrôler. waaw ah mais saa yi na borom boutique yi wax balaa xalaat sa jeex nga jot ay message yu borom boutique nga ñu wax la li ñuy daj. ñu am na ñu ci bari du ñëpp nag ñu ci bari contrôlé wuñu dara sunu demee fa la ñuy toog naan ataaya borom boutique ba am lu mu leen jox ñu dox. loolu borom boutique yi ci bari ñu ngi dégg li ma lay wax am na coow lu fi amoon ci banlieue bi boori géej waaye yàggul dara même pas 2 mois. yu mel noonu dañ leen di jox ay këyit yoo xam ni ñoom ñoo ko defaral seen bopp amoon na ci géejuwaay bi man yónnee woon nañ ma ci benn reçu. borom boutique yi balaa xalaat sa jeex di ngeen jot ay message fii. que ni lii may wax lu am la. dañuy contrôler ba xam ba marchandise mi périmé na wala périmé wul seen balance yeeg ñoom seen yenn saa yi duñ ñëw duñ contrôler dañuy ñëw nga am loo leen jox ñu dem seen yoon te loolu moo dul yoon. loolu tax lu ne la ñuy lekk borom boutique yi biñ ma wooyee dama ko wax man leen ku leen laaj xaalis lànk leen fexe leen nag ba yéen ba ngeen nekk ci yoon ngeen nekk ci yoon. soo nekkee ci yoon defal comme waa ji. loolu la laaj bañal mais mënoo tey ji yow nekkoo ci yoon. ba pare ñu laaj la da ngay joxe. ni ko fu la coowal permis à point yi ñu fi wax. bis buñ ko fi indee noonu rek lay demee. da nga def infraction bu rëy ñu war a wàññi say point nga am foo jaar ak gars yi ñu bàyyi la point yi. waxal corruption bu jugul ci réew mi. Sénégal du dem fenn. borom dibiteri yi ñu ngi wax de ñoom it. mais yow. nee nañu ñoom it dibiteri yi noonu lañ leen di def. restaurant yi dibiteri yi. looloo fi am. xam nga dara gënta ñaaw nekk jigéen. di contrôler boucher yi heure ba masaan wàcc yóbbu sa kër ndawal léegi sa waa kër toog di déglu rajo xam ne ndawal lool da nga ko doon racket. dibiteri yaa ngi wax de restaurant yi tamit ñi ngi wax. mooy yow lu xasaw laa lay indil génneel. oui ma lu xasaw. nañ jàll feneen est-ce que du nekk sujet vendredi sax. taximan est-ce que duñ ko def sujet vendredi. sujet vendredi boutique yee contrôle bi am ci boutique yee ñoom seen. jar na dem sax seeti waa direction. sujet rédactionnel la nañu sujet sociétal. sujet rédactionnel la. waaw kon baax na kon fu ñu jëm. waaw kon ci waa rédaction jug boog. parce que lii moom lu doy waar la. yéeme na. waaw yéeme na daal borom boutique yaa ngi may daaj yi. wuyu ma waxatu leen yéen a ngi reetaan. non. waaw waa ji may reetaan nee na ku ci jël ndawal yóbbu ko. ndawalu jàmbur yóbbu ko. waa ji maye la ko xol bu tàng. AVC rek. AVC dañoo bare. neexut a weddi de neexut a weddi mais nan ngay toggee togg boo xam ne yàpp yi bokkul fu ñu jóge. kee bëy la jox kee jox la bëy kii jox la nag kii jox la xar. wa doy waar de. non. contrôle bi ci boutique yi surtout soo demee ci région yi. mais man xam naa góor gu jubati sax mais jigéen gu jubati. mais jigéen. yàlla ban message c'est extraordinaire. mais en tout cas. boutique yi daal. boutique yaa ngi dibiteri yi yaa ngi wax restaurant yaa ngi wax ñëpp a nga ca. ñëpp a nga ca de. contrôle bi kay moom sawaay. ñëpp a nga ca de nee nañ dañuy ñëw sama restaurant ne ma dañ fi añ fi ba pare dem ñoom ñun ñooy contrôler añ fi ba pare dem te duñ ma fay. waaw mais contrôle boobu demal Petersen. ñaata produit yu périmé ngay fekk ci tali bi mu fees fa dell. te service d'hygiène nekk à côté. loolu lan moo koy expliquer. non mais man gis naa fi benn forox jaaye boo xamante ne ji waa service d'hygiène ko toj. te amul benn c'est-à-dire cadre ba rek toog fay lekk warul. te heure boo ñëwee romb leen fa. loolu lu doy waar la de. oui ma. nañ dem ci bus top. réew mi daa forox de. bus top. wax ma bus top. waa ji. benn alkaate ko contrôlé yóbbu ay kayitam. jaas ba léegi jotu ci. bon. jaasa jox ni. waaw man taximan la damaa ñëw rond-point Lobat Fall ci ODCAV bi guddi alterné 23h30 ma ñëw ci rond-point bi am priorité mu xëccoog man ma taxaw
mu baare ma wàcc nekk ay gendarme la mu wàcc bi mu wàccee mu daal di ma indi sa permis ma ne ko mu ne ma indi sa permis mu jox ko sama permis am na permis livré ak carte grise mu jël ko ne ma fekk ma foire ba ma dem foire ba fekkuma ko fa ma xëy ñëwaat foire ba fekkuma ko fa ma ñëw conk fekkuma ko conk ma dem yaraax fekkuma ko yaraax ma dem frontière fii garde corps yi di dem pale yi gisuma pièce bi ma dem Alger Mbaaw gisuma ko brigade yëpp wër naa ko man su ma waxoon fan la nekk man ma fekk fa jël sama pièce te man defuma ko dara. dafa soloon tenue oto gendarmerie la gendarmerie oto bu bula la dañoo sol tenue oto bi dañ koo tente. doo nga àndul. non am na ñu mu àndaloon. 4x4 la oto bi dañ koo tente. waaw bi ma baale dafa taxaw ne ma andi si permis ma jox ko sama permis bi. bindaloo la kayit. bindalu ma dara sama numéro tax c'est 1431 AT. waaw 1431 AT. boobu ba léegi liggéeyoo. moo tax bi gaar 4 jours mi ngi gaare altine ci guddi la. ma Serigne Moustapha Ka. sa numéro taxi. waaw sama numéro taxi 1431. waaw sama numéro téléphone 550 77 554 97 96. mais moom na dem central rek laajte ba xam. permis moom. non nee na ñooñu ay gendarme lañu. nee na fépp fu brigade nekk fii ci Ndakaaru. dem na fa waaye jotagul kay tamit. boobu ba léegi liggéeyul nag quoi. est-ce que vrai informatique est-ce que vrai kii la. est-ce que ay vrai gendarme ko nee na oto bi oto bu bëla la vitre teintée te waa ji bi mu wàccee tenue gendarme la sol. waaw loolu la expliqué. souvent xam naa peut-être waaj dafa def infraction ñu jël kayitam. soo demee sax waaj day dem ci benn brigade rek bàyyi ko fa noonu na dem continuer wër rek et puis ñi takk de rek ku ci dégg turu mel noonu ak kii bi daal nga jéem a jokkoo ak ñun wala nga woo ko ci numéro boobu delloo ko parce que ndaw la te day liggéey su fekkee daa def lu dul yoon nag nañ ko teg ci yoon après jox koy kayitam nag. waaw. loolu daal noonu daal laa ko gisee. te waaw. ñiy wàcce conteneur yi nañ xool fi ñuy teg seen conteneur yi mbedd mi. borom conteneur moomuñu ko Mouhamed. ngay wàcce conteneur fekk ci mbedd moo xam ne mbeddum ñëpp la nga wàcce fa conteneur nga ci marché samedi bi nii. bu Liberté 6 bi. waaw samedi lañ autorisé nit ñi pour que ñu fay def marché hebdomadaire. da ngay gis ku ubbi am boutique am en face. allée yooyu noonu. wàcce conteneur am sol ko ci boutique am xaju fa mu teg ko ci allée boobu nga xam ne fa la nit ñi war a jaar. te suñu nit ñi jaarul ci allée boobu ci kaw tali bi la ñuy jaar. ci kaw trottoir. waaw ndax xam nga tali bi 2 voies la. léegi nag li ci digg bi foofu la nit ñi war a jaar. fi nit ñi war a jaar nag soo fa wàccee sa conteneur fu nit ñi jëm. xanaa xëccoog tali oto yi tali bi. voilà te maire yaa ngi teg ci seen bët duñ ci wax. beneen bi ci topp xam nga lu tax sëy yi léegi gaaw a tas. waaw dañ leen di takk ci naqar. kan mooy am. da ngay gis kuy marié dem baare mbedd ma. waaw. ku la romb du ñaan sëy bu barkee de. saaga lañ leen ciy tegal. nit ñooñu ngay naqari seen xol. ñi yor malade war leen a yóbbu. ñi am urgence war koo lijjanti ji. ñi ñu jàpp seen mbokk ñuy dem bëgg a teewe procès ba. yooyu yëpp nga dajale ko ñëw jékki-jékki baare yoon bi pour yow yaa ngi bégal sa bopp. yaa ngi nax sa bopp du ngénte rek de. non man siit laa la wax. xam nga man waxoon naa fii. waaw politiciens yi baare tali bi di meeting. ñi baare tali bi di conférence. ña doon conférence nag meeting yi généralement ci ay place publique lañ koy defee. ñoo doon tëkk. mais meeting yi léegi ci ay place publique lañ ko. voilà léegi nag politiciens yi nañ wane exemple bu baax nit ñi topp leen ci. sooy conférence Mouhamed Ndiaye. tuddee ko première dame. tuddee ko Alassane Samba Diop. tuddee ko président. tuddee ko Youssou Ndour. da ngay commerce. xaalis ngay wut. ginnaaw xaalis ngay wut demal grand théâtre nga loué ko toog fa. mais du yoon nga tuddee ko ñun ñëpp. bindi ay lettre di xaar ay enveloppe bu 200 000 ba pare. baare tali bi suñu waxee nga naan kii day xeex diine. diine ji kenn moomu ko ah. mais xanaa xam yàlla waxu la ngay lor doomu jàmbur yi pour naan da ngay conférence muy sabarak muy lu mënti doon tali bu ñu mënti baare ak luñ ko mënti baare du yoon tali boo xam ne tabaxoo ko sa maam tabaxu ko say waajur tabaxuñ ko ñëpp a ko bokk nga baare ko naan da ngay jaamu yàlla loolu jaamu yàlla la. pour wax la benn waay mos ma indil benn publicité kenn ci parrain yi xamul turam photo bi la man di ne ma kii nu mu tuddati. xam nga dañ dem ci saali. xoolal ma loolu. man comprendre naa sax. mais conférence bu ñu ko defee Sorano wala Grand Théâtre yooyu mooy dàq. mais duñ ko def dañuy bëgg a économiser seen xaalis te dañuy jël conférence yeeg yooyu tudde ko yi ñëw ci bopp sa yow ni la yow yaay parrain bi. dañuy ñëw ci waa PDS ni waa PDS ñooy parrain bi utal leen fauteuil utal leen benn ruq ñëw ni waa APR yi yow yaay parrain bi. ñëw ni waa réew mi yéenay parrain bi léegi nag sooy ñëw ànd ak sa gàngoor. parrain marraine patronage.
xoolal carte yi ñuy joxe façon carte yu bari la. est-ce que. ay dóor la. nañu dem fële ca Grand Théâtre def fa seen i bàyyil noonu waay. déedéet bàyyi noonu dëkk bi dañ bàyyi soo waxee dëgg gi nit ñi néew di la su la meree xam nga mooy loolu mais dëgg gi mooy nañ bàyyi tali yi ñuy baare di conférence ak naan dañuy ngénte ak naan dañuy céet ak naan dañuy sabaru du yoon maire yi koy joxe bañ ko leen di ca yaakaar carte te bi li ma gën a yéem da nga gis benn maire boo joxee benn tali benn tali ñu baaree benn tali ba pare la maire ba am kilo wu ñëw toog ca baas ba toog yow maire bu defoo war ngaa ruso dem toog ca baas ba tali bu ñu baare yow monsieur le maire nga war koo tere ñëw toog ca baas ba jël parole. pire vérité Ndoye Bane message. pire vérité Ndoye Bane. non léegi wuyu ma damaa sulli woon wax ji. waaw suulaat nga ko suulaat naa ko. kon ñu suulaat ko rek. ñu jàll ci leneen parce que yow problème mooy da ngay poobaru soog a ñëw. xam nga poobaru mooy ñàkkul looy fóon soog a ñëw. mais man de ndaw waa ji nee na ma neen Ndoye Bane mayonnaise kenn du ko dànk. man wax naa la ko bii dànk ko ma dànk. bii yaa ubbi woon wax ji. Bane waaw tëjaan nga ko. ubbi naa ko tëj naa ko. demal ca waajee. waaw bii ban la moom. bii banati la. waaw bii moom épisode la. épisode xalaas léegi dafa am ay épisode. waaw bii série télévisée nga ko mujj def. c'est ça. kii. benn waaye leen jàpp da leen a dóor takk la nag da lay takk da lay gis ci même pas une semaine xam ne yaa ngeeg dara mu enquête la ba xam la. xam fi mu lay dugg mu dugg la. ni siburu. maanaam góor guy ciblé ay jigéen. ay jigéen yu yor xaalis. élément bi ma. élément jaxaan de opération bi kutubay la tudd. dóor na femme bu nekk France. dóor femme bu nekk Suisse. dóor yi mu leen dóor scénario bi laa leen bëgg a jox fii ba mercredi. lundi mardi mercredi. épisode 1 épisode 2. épisode 3. voilà. ma ne ko mbette un café avec. non kii kay. waaw. bilaay lu doy waar nañ diglu femme bi mu expliqué waat femme bi nga xam ne mën leen dóor yi metti yi gën a metti nag moom mooy tëj mercredi. te waa ji xanaa dafa rafet. waa ji sa koñ la dëkk de Tëngéej de la dëkk. saa waay buy ma. Tëngéej ji xam ne Tëngéej ñëpp a baax. démb li ma woo ci ñi dëkk Tëngéej ëpp nañ 20 personnes. non Tëngéej la dëkk. ba cyber ba muy tàppee affaire yi. Sénégal la démarré ba Suisse jaar France ñëwaat Sénégal policiers yi dem nañ këram pour jëli ko fekk ñu ko fa mook jabaram. te daa am beneen jabar fii. waaw ci information yi ma jot mook jabar ji ñooy complot di dóor. ay Ndoye. demal nañ dem. dafa am lu ma arrivé des preuves concrètes ndax man dama ñëwoon Sénégal vacances yàlla def ñu jox ma benn yóbbante ma am ku ma ko andil foofu Sénégal bi ma ko andilee weeru koor la woon ma toog 2 jours ma woo ko ne ko ñëwal jël sa yóbbante dama am sa yóbbante mu ñëw ba sunu kër ma jox ko yóbbanteem mu dem de sa numéro de téléphone mu ne ko amul benn problème mu ne ma su ma génnee léegi dinaa la woo man tam mu ne ko waaw après mu woo ma tous les jours muy ñëw sunu kër di waxtaan ak man di ñëw di ma seet ba benn jour bu ñu ñëwee ñu waxtaan mu ne ma est-ce que tu vas être une deuxième femme ma ne ko man de jigéen laa te sëy rek laa bëgg te yow moom ko loolu dunga te góor gu baax la loolu lay wane. yiw la loolu lay wane. ci waxinam ci jëfinam même sama yaay bi nga xamante ne nii magum jëmm la. bi mu ne tëll sunu kër ñëwaat ci boppam. moo seet sama doom de te kii moom ni ma ko gisee nii nit ku baax la. mu ñëw ñu waxtaan. ñëw Europe tout le temps di dem di ñëw tout le temps di dem te man ki ma booleeg moom am na ni day ñëw Europe tout le temps di dem parce que dafa demoon vacances ki ma booleeg moom. këram parewul. mu dem loué en face. moom fi waa ji dëkk bi muy dem dafa yoroon ñaari doomam yi foo ak doomu kooku noonu léegi noonu lañ xamante. muy ñibbi jóge Sénégal. waaw di ñibbi mu ñëw yëre yu rafet jox ko ne ko yóbbul kuy ñëw France mu ñëw yëre bu rafet jox ko ne ko yóbbul moom it affaire bi jaaxal ko parce que nee na teranga yu mu koy defal kenn mësu ko koo gis. waaw moo ku nekk am nga lu la yàlla may mu mel ni daf ko arrivé ci gént ñu ne ko kii lim lay defal nii demal nga seetlu ko mu dem ku nekk Sénégal am nga ko wóolu mu dem seetlu ko ñu ne ko kii de li mu
jublu woon ci lii lépp pour loo am nga jox ko la man nag comme yàlla dafa dogaloon sëy sama diggante ak moom te bi sëy bi ko sëy bi am na mu ñaanal ñu xam nga léegi kan moo leen ñaanal ki la joxoon yóbbante bi waaw ki ma joxoon yóbbante moo ñu ñaanal comme moom moo ma ko présenté ba yàlla def sëy am sama diggante ñu ne ko carrément ci lii la jublu woon ci lii moom it comme moom moo ko présenté bëgg ko woon garde pour moom ma jógee vacances Sénégal mu ne ma man de bu baax ñii laa ko xamee dafa am loo xamante ni wax nañ ma ko te il faut ma wax la ko mu wax ma liñ ko wax ci yére yi mu ko doon defal ak yépp ne ma nag est-ce que seetlu nga sa diggante ak moom ma ne ko wax dëgg yàlla seetlu ma ko de moom moo ko seetlu mu ne ma moom dafa war a seetlu de son côté te yow tamit da nga war a seetlu de ton côté ndax sëy balaa nga ciy dugg da nga koy seetlu ma ne ko waaw wax nga dëgg de wante moom daf ne ma sama digganteeg yow bu ci jéem dara lépp lu ci war def naa ko ba pare waajee la wax loolu waajee ma wax loolu ma bëgg sëy rek bëgg sëy ak moom ngir yàlla geneen taba ma gëm ko ndekete sama alal man la jël ñëw suñu kër ne ma sëriñ bi nee na ma naa saraxe temps ak temps mais sëriñ bi mu ngi nekk xaw ma ci ban dëkk Sénégal ma ne ko mu ne ma ne ko ñaata mooy doy mu wax ma un montant ma yëkkati montant boobu ma jox ko ñaata la 200,000 laa ko jox mu ne ma man moom li mu dépensé ci ay sarax rek ëpp na 800,000 francs ndax sëy bi rek ndax sëy bi pour sama diggante ak moom am daal sëy bi nit nekk ci jàmm sëy bi am ba di ma gëmloo ni dama am ay faru rab ak ay kenn xamul noonu daal sama sëy balaa nga bi ma waxee loolu nag ma ne ko wax nga dëgg de ma wan ko ginnaaw takk na ma le 15 août la ma takk la ñu sëy man ak moom mosul fanaan ci man bëccëg dong la fa daan ñëw te xoolal xanaa jabar sax boo ko takkee pendant 15 jours di nga ko jox dépense di nga ko jox mu lekk di nga ko jox mu naan xanaa waxula woon ni am na jabar waxoon na ma ni am na jabar jabaram day wàcc pour dem màkk bu jógee màkk dina ko wax ne ko am na wuj man tamit ma nangul ko loolu ma jóge fa le 28 août ndekete ba ma fa jógee wan ko ginnaaw am na beneen xale bu jigéen bu jógee Suisse Genève ñëw vacances comme man le 6 septembre la ñëw vacances dafa amoon ay kër yu mu doon jaay kooku mu ngi ko xamee à travers ay rakkam yu nekkoon France fii rakkam yooyu la dégg ñu naan seen mag dafa jóge Suisse pour ñëw jaay ay këram yu mu amoon Sénégal ñaari kiiwam pour tabaxe ko benn kër mu fexe ba ne courtier la ñëw comme ni ma amee xam ndaw si le 6 septembre takk ko le 22 septembre en l'espace de 15 jours la ko takk ndaw si jël ay këyitu këram yépp jox ko defal ko nu mu tudd procuration pour mu jaayal ko ci jóge Sénégal ñëpp Genève waa ji ne ko léegi man dinaa la fekk Genève mu fekk ko Genève kon takk na la takk ndaw see takk na ma à l'écart de 1 mois man le 15 août la ma takk août bii passé 2016 waaw mu takk ndaw si le 22 septembre 2016 à l'écart d'1 mois takk na ci ñaari jabar ba pare ku nekk mu ne la sa ñaareel la mu ne ma man ñaareel nga ne kooku mu takk Genève tamit ñaareel la léegi ana aaw ba xamuleen ko ba léegi aaw bi xamul sama existence xamul existence u ki nekk Genève léegi yéen lu mu lekk ci yéen man en fait man sama kër samay bagage dafa nekkoon yëpp la jël comme cinéma micro-ondes ay chauffage ay bouilloire mixeur lépp la jël ndaw si nag lekkal na ko plus de 25 millions. kan ne Suisse. man nag ndaw si. waaw këram yi la jaay bi mu jaayee këram yi ne ko maa ngi lay andil xaalis bi. ñëw ba Paris. xam nga loolu yenewul maanaa ne ko maa ngi lay andil xaalis bi ñëw ba Paris. ne ko awma lu ma jëlee Paris andi ma ba Genève. te mi ngi xaalis. te mu ngi xaalis bi nga xamante ne nii nee na. daf ko jaayal ay këram ñaari këram kër yoo xam te ne nii valeur bi 25 millions la. acte de vente ak titre foncier yépp la am. aw ma lu ma jëlee Paris pour yóbbu ma Genève ndaw si western ko 350 euros. maa ngeeg papier yeeg yépp. ay preuve yu concret maa ngeeg moom. mais jëkkër dafa manqué ci réew mi. ban waaw jëkkër dafa manqué na moom. jëkkër dafa manqué. am góor ñu ñàkk jom. déedéet. mais saway. yaa ngi commencé xëm te dara xew. lii premier épisode bi la.
premier épisode baa ngi maanaam. jëkkër manqué wul de. c'est vrai que ñun góor ñi espèce en voie de disparition lañ loolu d'accord naa ci. xam nga ni may tax je peux. waxal. mais dafa am góor ñu ñàkk jom. déedéet. kii dafa aay de. mais nag xale kii du suñu morom de. xale jigéen ñi nekk bitim réew. ñi ci am teraanga li leen di daal bëri na de. mais li leen ñi ci am teraanga jëkkër moo manqué. il faut que ñu wax loolu ci réew mi jëkkër moo manqué. dafa war a doon thème campagne législative yi. wuy ma jëkkër. wuy ma ndekam ñi ci réew mi ñoo mënut a am jëkkër rawatina ñu jógee ci réew mi dem bitim réew. léegi noonu ñi ne. séddale kay da ngay ñëw bokk ci gisoo léegi xale jigéen ñi fii dañuy jóge di dem di wut jëkkër bitim réew. mais jëkkër dafa manqué de. mais léegi seen goro yi sant bu ne la ñuy am. boobu. waaw. su ma waxee nga ne ma damay dank mayonnaise bi. mais lii yëpp yàgg naa leen ko wax ni leen. dafa am ay nit yoo xam ni lii mooy seen métier mooy ni ngay xëyee ñëw def sàpp dëggin ndaat saay. waaw ñoom nu dëggantaan. maa moom yëpp. maa moom sàpp dëggin maa moom. dëggantaan sàpp dëggin ndaat saay ma nga ca Walfadjri nga jógee fa la des. dëggantaan am sàpp dëggin ndaat saay yaa ko doon def. yëpp maa ko moom. nga ñëw def fii dëggantaan yëpp maa ko moom. voilà léegi. ñëw def dëggan non xam nga rek man dañ maa génne ci musique bi léegi. waxal musique tuma dégg nga. waaw waaw. ni ngay xëyee ñëw di ko def. noonu la nit di xëyee. ciblé benn nit. ni lii laa fas yéenee def ak moom. togg la ba nga ñor. topp la. waxoon naa ci télé bi ni leen. jigéen ñi ne bitim réew. nañu maytu góor ñi ne Sénégal fii nii. nañ leen moytu suñ leen moytu dinañ leen lekk ba ñu jeex takk. des na de lii lancement bi la des da yeneen ñaar. ba suba. waaw ba suba. ba suba. waaw mais Ami na nga def. Ami jëkkër amul. moom xam na ci dara. jëkkër am na de. non Ami yàgg nga ci tuus bi yaa ngi soog a am. jëkkër amul. te ameewul fii sax. ameewut fii sax non. jëkkër am na de. bu Ami baax jëkkër amul. Boubacar déggul ma wax la. waaw jëkkër ak jabar yëpp am. waaw da nga naan bu baax moo amatul. jëkkër ju mel ni Ndoye Bane moo raar. bu baax moo amatul jabar bu baax moo amatul soo waxee d'accord naa jëkkër bu baax moo amatul soo waxee d'accord naa. mais comme li Mouhamed wax. dafa am góor ñoo xam ne. dañuy jël jom. sombi ko. def si meew. suukar ko. nekk secc naan. mais daf ci am jigéen ñoo xam ne seen bopp yi ñoom it am kopp moo si nekk encore une fois moo waxaat ko. xanaa xamoo jigéen ju bëgg. ndax ko day yomb. bëgg ba ci. mais nag. gars yi. non débat bi suba. gars yi su ñuy ñëw ci yow xam ne yow yeeg jigéen gu am ko ay koppar nga. day fa am nu ñu lay def ñëwee neen de. ñëwee ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen ciy jàppale. pour seet jigéen ju am teraanga ñu ànd ak moom. seen yaay yi ñooy jug ànd ak moom di dem ci sëriñ di leen sang di leen takkal di leen suur lu leen dugg ci génn juste seulement que rek bu ñu peegee xale bu jigéen bi bam nangu koo jox ci lu mu am yaay ji encaissé ci. gis nga bala ñu doon tëdd ci lal bi fanaan. waa ji yamu daan def. suba ak ginnaaw suba di nga ko dégg. bala muy sëyeeg moom am na lu waa ji daan def. waa ji yaa ngi turam. maa ngi turam ak lépp dina feeñ suba. mais kon waa ji clinique ba. tëngee ca wetu clinique ba. en face clinique ba xamu nan. kon waa ji non seulement encaissé na. waaw mais aussi décaissé na. waaw décaissé na encaissé na. est-ce que. waaw. te bànneexu na. waaw mooy décaissement bi. jalgati xibaar ba suba ak jàmm. ya daake.